Mbàkke mu baax nii ñu am kenn amu ko te moroomante wut. ku am poos tey denc xaalis sëñ bi la gën. dañuy bàyyi complexe bi sëñ Tuubaa yëmut ak ku yàlla bind sëñ Tuubaa yëmut ak moom yëmut ak kenn ci lenn. lewet gee waral nuy dennaloo waaye noonu la ku not gaynde not segg ak ma far dàq ñaw ñay ma daw du soo woo ki boy la gëlte way yàlla gis na la xam-xam bu wóor ilmul yaqin ci ne yàlla nekkal na ma te itam yonent bi képp ku ma bañ dana la alak loolu war naa doy fi sëñ bi nee sëñ Tuubaa kenn amu ko Alaaji Fallu Mbàkke nee sëñ Tuubaa kenn amu ko loolu ñun ñëpp am nañ ci mas a jàpp bu baax laaj bakkan teg na maa yàlla kenn tuntuwul ku lu Cheikh Ahmadou Bamba ñeent fukki at la am boo ko peesee matul juróom fukki kilo waaye toy te diis kan di jàmbaar ne ñaadam tànk yu dëgër waa xuuti góornóor fi mu nekk teg ko ci jëbi diggante casquette yi jëbi te gësam bopp bi mu Sëriñ Tuuba nan ko kasabta mu dabbiru umuru hayyun laa yamut wa satamutu insha Allah comme lu ko xaribul kàcc nga kooku moo nu may indépendance moo nu may jàmm